يسور رسول الله إخاتي بمولدي يدوم لنا بسرا يفي خير مولدي يسور رسول الله خاتي بمولدي يدوم لنا بسرا يفي خير مولدي وخاني إلهي كل لدر بجاه من بجاه سفيه العالمين محمد. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalib yi ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di woo ci bis bu mag bi nga xamante ne nii ñoo ngi koy woote ci ndigalu Cheikh Ahmad Bamba Serigne Mountakha Bachir jaarale ko ca wëllëreem wa Serigne Seer Mbay xalifa kër maam Cheikh Ahmadul Kabir ci turu Serigne maam Cheikh Mbay ibnu Serigne Sam Mbay woote bi nag ñi ngi woo mboolem kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci Ndar ci ndigalu Cheikh Ahmad Bamba Sylla ak waa daayira soppe Serigne Sam Mbay programme bi nag comme ni mu daan demee rek noonu lañ koy doxalee njàngum alxuraan mi dana commencé 3 heures ak durusu xasida yi bu ñu demee ba 17 heures ci la conférence bu njëkk di tàmbali ci ndigalu Serigne Khadim Mbacké mooy def première conférence bi bu ñu jullee timis ba noppi ci la Mouhamadou Lamine Thioune ak Serigne Abdoulahi Diop di eggale li des ci programme bi Serigne Bamba Sylla mooy ki nga xamante ne mooy résumé waxtaan bi waxtaanu Cheikh Serigne Khadim Mbacké bu ñu noppee ci loolu Serigne maam Cheikh Mbay dana ñaaxaat taalibe yi soññu leen ci pas-pas bi nga xamante ne moom la ñuy doxee ngir woy juróom woowu nga xamante ne moom la ñu amalal bis at mu jot ci waxtu wi. di leen yëgal bisub fàttaliku ak ñaan di ci ñaanal jàmbaar joo xamante ni jàmbaar yi lislaam la woon muy Serigne Sam Mbay di ñaan yàlla saa boroom mu tëbb ko ay leer boole ko mboolem képp ku daan liggéeyal islaam bis la nag boo xamante ni bisub alxuraan la ak xasida ñi nga xamante ni nii ñooy dëkk Ndar taxawee bis bi di ci fàttali ak di ci liggéeyal jàmbaar jooje doon liggéey lislaam muy Serigne Sam Mbay ndaxte kat Serigne Touba radiyallahu anhu danaan wax daan ni fala tuaadu man raaytum faahu yaxruju laa ilaha illa allah bu ngeen noonoo kenn koo xamante ni nii gis ngeen ak gémmiñam kalimatu laa ilaha illa allah di ca génnee tey Serigne Sam dafa nekkoon koo xamante ni nii kat ku ñëpp ameel njukkal la ku ñëpp ameel bor la boo xamante ni nii ku dib jullit rek war ngaa taxaw ñëw ci bis bi kon ñi nga xamante ni ñoo koy taxawee di waa kër Serigne Touba ñoom dañ caa am wàll rek ndax dañuy feddali seenu kóllëre diggante Serigne Sam ndaxte kat dafa bokk ci liggéeyal Serigne Touba di liggéeyal Serigne Sam ndax Serigne Touba dafa wax daan ni waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu na nga fay yow yàlla xaajo yi ña nga xamante ni nii dañoo lan sax ci di ma liggéeyal te nga may leen la nga xamante ni moom lañ sàkku ci di ma ko liggéeyal kon liggéeyal Serigne Sam Mbay kat dafa nekk loo xamante ni nii kat dafa bokk ci liggéeyal Cheikhul Khadim te Serigne Sam kat dafa nekk koo xamante ni dañul di dund ba jamono ji ndaxte xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xamante ni moo koy firndeel ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax daan ni doomu aadama bi saa soo xamante ni génn na àdduna rek jàppal ni léppam dagg na ba mu des ñett ci ak dundam léppam dagg na ba mu des ñett yooyu yan la nag mooy mu bàyyi fi doom joo xamante ni nii wala du saalix la daf koy ñaanal muy jëm ci moom wala mu bàyyi fi loo xamante ni daf ko fay defoon lu mel ni ak garab la gum fi jëmbat ay nit tooglu di ca kerlu di ca féexlu wala mu gasoon ab teen wala mu tabaxoon jàkka wala mu bàyyi woon fi xam-xam boo xamante ni daf koo saxaloon ci dënn nit ñi kon nag Serigne Sam yaakaar naa ñett yooyu bu ñu xoolee jàpp nañ ne kat la ca gën a tee am solo mooy xam-xam
nekk na loo xamante ni nii ba jëmmi ilaa yawmina hada ba suñ jëmmi jamonoy tey jii nii kenn ku ci nekk yaa ngi jariñu ci Serigne Sam kenn ku ci nekk yaa ngi gindeeku ci Serigne Sam kon bis bi dafa nekk bis boo xamante ni bisu umma islamique la ñëpp ñoo ko bokk kon waa kër Serigne bi mooy dañ cee am part rek di fay ndaxte arab dani kama tuddiinu tuddaan na nga leblee rek noonu lañ lay fayee kenn ku ci nekk nag xamoon na Serigne Sam ci taxawaay boo xamante ni amoon na ko ci digganteem ak waa kër Serigne Touba ak liggéey gi nga xamante ni doon na ko liggéeyal Serigne Touba ci yaatal am njàngaleem ak ci liggéeyam ndaxte kat yàlla suñu borom day wax ci alquran daan ni man amila salihan min zakarin aw unsa fala nuxayyannahu xayaatan tayiba képp koo xamante ni nii moo xam góor la wala jigéen jëf nga jëf ju baax jëf jooju noonu kat danañ la ko fulal bu dee benn la danañ la ko yóbbul ci ay darajaat ba muy fukk moo xam góor la wala jigéen te danañ la dundal dund gu gën a tee ci dund yi te kon Serigne Sam dafa bokk ci ñi nga xamante ni nii dañoo jëfoon aw yiw tey doon gindi li nga xamante ni mooy julli ñi di leen jëlee ci ak réer di leen yóbbu ci yoonu siraatal mustaqim kon bis la boo xamante ni daal mbokki Ndar gépp ñoo ngi leen ciy woo di ci woo képp koo xamante ni moo ngi wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan wa rasuluhu ci ni nga xam ne noonu leen baaxoo def di leen woo ci bis bi nga xam ne mooy bisu sëñ Sam mi le 19 mars ci place Ablaye Wade ñu koy commencé ci woote bi nag suñ mbokk waa mars bi rawatina nag président Cheikh Ndiaye ak Serigne Babacar président Inakwa ak képp koo xam ne rek yaa ngi yëngoo ci mars bi ak li ko wër rawatina waa dëkk bi ndax bis bi kat bisu waa dëkk bi la kon dañoo war a génn jëmmal ko ndax sëñ Sam jar na loolu kon ñu di leen ko fàttalikuwaat ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax mi le 19 mars ci place Ablaye Wade kon bu ko kenn wute rek na ñëpp ñëw teew ndax sàkku si xam-xam sàkku si ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala kon naka ñëpp bàyyi xel kon ñu ngi koy woo ñëpp di ko fàttali ñëpp rek le 19 mars incha allah ci weeru mars bi le 19 ñëpp bàyyi ci xel. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen fàttali bisub Serigne Sam bi nga xam ne moom dañ baaxoo amal fii ci place Ablaye Wade 19 mars 2023 ñu ngi ci woo tamit waa kër sëñ Abdourahmane ñu ngi leen ciy delloo njukkal ci sëñ Abdourahmane Mbacké di ci woo tamit daara yi sëñ Abdourahmane di ci woo tamit xidmatul xadim bu sëñ Sam Mbaye di ci woo tamit Sifa Suduri di ci woo tamit Jazbul Murid di ci woo tamit Mafatihul Bisri ak mboolem kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci Ndar di ci woo tamit waa Jokkoo bi di ci woo tamit mbooleem ñi yëkkati ahlu xasida ak ñi nga xam ne ñi ngi tudd yàlla ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xam ne ñu ngi koo baaxoo amal fii ci place Ablaye Wade gi di ci fàttaliku dunduk sëñ Sam Mbaye ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp aouzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin allahuma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim si ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yal na fi yàgg lool te ànd ak wér yàlla àggal ko ay yéeneem ak i naalam wàcce si Serigne Sayer Mbaye mi nga xam ne mooy xalifa suñu maam Cheikh Mbaye yal na suñu boroom yàggal ko lool moom it yàlla yokk ak wéram àggal ko ay yéeneem si kër maamam Cheikh Ahmadul Kabir wàcce si seen doom Serigne maam Cheikh Mbaye di xalifa Serigne Sam Mbaye yal na yàlla yokk aw fanam yàlla yokk ak wéram ba mën a àggale yéene yi ak naal yi ci kër maamam Cheikh Ahmadul Kabir ci seen ndigal ñoom suñu sëriñ yu baax yooyu ñu toll ci waajal bés bi nga xam ne daayire soppey Serigne Sam Mbaye te Serigne Mouhamad Fall nekk sa bopp ba ànd kook ñoom Serigne Aale ak ñoom Serigne Malick ñoo toll war ci waajal bis bi mu war a toll ak fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de mars mooy le 19 mars 2023 ci place bu Ablaye Wade loolu nag kon ñu ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ suñu mbokki taalibe yépp di ci woo mboolem daara yi di ci woo mboolem daayira yi di ci woo mboolem kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk bi te nekk ci dëkk bi di ci woo mboolem maanaam soppe yi ak xarit yi fàttewuñ kenn nañ ko daan defee rek bu agsee ñu bokk daje ci place Ablaye Wade ci jamonoy 3 heures jàng alxuraan jàng
xasiida durus kuréel zikrullahi def ay waxtaani diine loola ña ngi say woo ñëpp ak ay laaj ak tontu su ñu am ay laaj yuñ bëgg ñu di tontu leen sa incha allahu rabbi bés bi nag bésum ñëpp la ndax sëriñ Sàmba yi day sëriñ Sàmba yu ñëpp ndax ñun amuñ lu ëpp lislaam te sëriñ Sàmb lu nekk leeral na ko sa lislaam amuñ lu ëpp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te sëriñ Sàmba yi lu nekk leeral na ko si sayyiduna muhammad amuñ ko ëpp suñu sëriñ suñu yaakaari tey ak ëllëg Cheikhuna al Xadim Cheikh Ahmad Bamba te sëriñ Sàmba yi lu nekk leeral na ko si sëriñ Touba kon jullit ñëpp a ko war a delloo njukkal taalibe yëpp ñoo ko war a delloo njukkal kon suñu wootee bi sub maanaam fàttaliku sëriñ Sàmba yi si liggéeyam si lislaam si liggéeyam si yoonu murit fàttaliku ko si ay ñaan fàttaliku ko si waxtaane ay mbiram loola bisum ñëpp la kon taalibe yëpp nañ ko war a ànde ñu ngi si woo ñëpp di soñ ñëpp di si xaar ñëpp yàlla nañ si àgg ak jàmm waxtaan bu am solo bu fa war a jàll boo xam ne sëriñ Xaadim Mbàkke moo ko war a def bu soo noppee it maanaam sëriñ Masoud mi ngeen xam si borom xam-xam bu mag dana sa def maanaam ay commentaire ay taaliqaat dana ko sa def bu soobee yàlla am na ñaareelu waxtaan boo xam ne sëriñ Lamine Cuun ak maanaam sëriñ Ablaye Diop ñoom it dañ ko fa jàllale muy ay waxtaan yu am solo si ay tomb yu am solo ñu ngi leen si xaar bu soobee yàlla jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullah astaghfirullah lazim wa atub ilayhi min sawaa'il wa min uyub astaghfirullah lazim wa atub ilayhi min sawaa'il wa min uyub sa'altu bihaqqi wajhillahi مغفرة من جملة المناي تبت له من جملة السقائر مع الكبائر ومن دمائر غافر في كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فيبني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي لكسب العلوم النافعة وجل قاتم السقاي المانية اكسب للأسرار والقوامدا يا خير من كذب سرا حامدا